moom li nit ñi war a def mooy roy gëmam roy ni mu bëggee woon Serigne Touba roy ni mu ko doon misaale ni métaphore yi mu doon def loolu la nit ñi waroon di jàngale ci école yi loolu la ñu waroon jàngal murit yu ndaw yi li Cheikh Ibra doon wax def ko ay dessin animé xale yi di ko xool ndax daf daan wax loo xam ne ñëpp ko xam ñëpp ci jëriñ gisoo taalibe di xew léegi xam ngeen lu ko def li ñu dandal nit ñi topp ban leen gëmloo Cheikh Ibra roy leen ko moo tax ñëpp am lu leen naqari ci taalibe waaye taalibe ak Cheikh Ibra ku ko jàngal sa waa kër doo am lu leen naqari ci ñoom dëgg la wala du dëgg waaye wuy leen ma dëgg la dégg nga ndax Cheikh Ibra ni mu doon jàngalee ak taalibe di ko yare loolu la ñu war a dellu si moo gën a gaaw gën a yomb gën a jàppale ndax daf daan wax naan taalibe day yor jikkoy naaru góor ñu ne ko fal lu jikkoy naaru góor mu ne naaru góor xàmmeewul borom ak kañ ko abal ku war ci kawam te toog ni nga war a toogee rek mu yóbbu la dëkk ba nga bëgg a dem gisagu leen fas woo xam ne dañ ko war muy coow sa kaw naan kii moomum dañ ma ko abal te kat léegi taalibe gi xew léegi du taalibe gi naaru góor taalibe fasu par la mu ne taalibe day yor lewetu muus yor xiru xaj Cheikh Ibra nee na taalibe day yor xiru xaj ak lewetu muus nee na muus dana ne ci barab doo dégg mu yëngatu doo dégg mu def dara ne yar boobu ak teggin yooyu ak teey yooyu ak ñàkk def benn yëngu moo tax fu mu ne ñu bàyyi ko waaye taalibe boo xam ne foo dem boo ko jógee ñu naan yàlla bu mu fi dellu si kii moo sopp kii moo bari lu muy def te ñi Sëriñ Tuubaa jëkkoon a yar meluñu noonu nee na taalibe itam day yor xiru xaj nee na mosuloo gis xaj bu xir ba gaañ borom ba mel ni murit bu ëppaloon bay nuyu kilifa gu mag far sukk ci óomam far sukk ci baaraamu sëriñ bi ne ko xaw ma loo fi doon wut waaye gaañ nga ma de ndax ëppal rek te xaj moom mosoo ko gis mu ëppal ba gaañ boromam te Cheikh Ibra nee na xaj bu demee ci jotaay boromam rek lay xool lu ngan nga neex bu boromam doyale ci ngan nga mu jóg topp ci waaye ñun taalibe léegi yi nii moom fu sëñ bi nekk bañ commencé taaj bu ne nañ jóg nga ne sëñ bi nag moom wax dëgg yàlla tàmm na fu ñu taaje ginnaaw